bi nga demee ba xam ne yaa ngi commencé majeur te li la war bëri na war nga am kër war nga am jabar war nga am doom war nga yóbbu paa bi màkk sa frère yi ak sa sœur yi du ñàkk benn instant ñu am problème xaalis te yaakaaruñ kenn ku dul yow bu boobaa si ngay door a bàyyi xel ni waa man sama ndaw fan laa ko passé ak si lan laa nekkoon bu boobaa du ko nga daan àndal ba nga nekkee booy moo ñëw naan la yaa ngi doon def lii wala yaa ngi doon def lee si lii nga nekkoon wala si lii nga nekkoon frère bu boobaa kooku doo ko sax gis ba koy séen. aduna boo si nekkee nga toll si sa digg ndaw ay jëf yu bëri kenn waru si seen bala siy gis bu boobaa si ngay bàyyi affaire yu négatif yi nga daan def bàyyi nit yu négatif yi nga daan àndal jéem a defaraat sa dund commencé di julli teel tëdd teel a yeew bàyyi porno bi ngay seetaan bàyyi tux bi bàyyi naan bàyyi aussi pari sportif bi ngay jouer concentré wu uniquement si sa avenir non seulement di nga si gis ay avantages mais aussi di nga defaraat sa vie comme avant nekkul ne da ngay bàyyi ba moment bu baax bi jot nga door a changer sa life mais mon ami est-ce que moment bu baax bi pour nga commencer existe na li tax nga changer sa dund yaa koy def si sa bopp te léegi lay commencer bul xaar le temps passe vite comme ni ko anglais yi di waxee rek lost time is not fun again du sa xarit bi nga daan àndal chaque jour chaque nuit moo lay changer sa dund responsabilité yaa ko jëlee sa bopp nga fixer say objectif luy objectif yi ñett yi ma leen di waaj a limal la premièrement ni li ma bëgg lan moo ko mën a may deuxièmement nga waxaat sa bopp ni li ma bëgg lan moo ko mën a xañ troisièmement nga ni bu ma ko amee lan laa si def ak lan laa si investir nga respecté ko chaque jour boo yow nga lire ko di ko appliquer bañ a wàcc yoon je te jure que ni di nga si gis résultat yu bokkul ak yi nga daan am lépp mi ngi dépendre si ba xam yaa ngi am courage de continuer ba léegi wala déet mënul ñàkk benn jour nga tayal ni naa bàyyi ba suba mais je te conseille nga bañ a dugg si pièce boobu lu ndaw la te moom ngay xeeb te aussi moom moo lay yàqal ba nga reprendre à zéro ci say habitudes yu bon yi nga daan def kon je te conseille encore une fois nga bañ a tomber ci piège boobu moo nami planifier li nga war a def ci journée bi suba ba ngoon ci bala nga tëdd idée bu baax la pour nga bañ a taayal boo xëyee te daf lay dimbali gën laa motiver ci boo jógee ci lal bi maanaam boo yeewoo nañ fexee joxe 5 habitudes yi nga xam ni ñenn ci ñun mënuñ ñàkk ñu bañ koo def muy yow mi may seetaan muy man miy wax donte doo def lépp mais lu bon di nga ci def benn mënul ñàkk je pèse mes mots. premier bi mooy say habitude quotidienne luy habitude quotidienne mooy li ngay def bés bu nekk yow xool sa téléphone xool ba xam ama message défilé tuuti ci réseaux sociaux yi boo paree naan sa café peut-être nga teg ci sa ataaya et puis ngay dooroo ba say dents après tu prends ta douche pour mën a jublu ci bés bi boo ci paree nga jëlaat sa téléphone défilé waat tuuti ci réseaux sociaux yi te doo ci sax bàyyi xel ensuite nga jël say AirPods déglu benn musique wala benn podcast nga préparé dem liggéey. nga xool heure chaque instant même bu fekkee sax amoo benn rendez-vous dafay bu sonné nga reposé ko. deuxièmement mooy habitude alimentaire sa xeetu lekk ci kanam téléphone écran wala sa ordinateur di lekkantu saa nga xiif ndax juste da nga am envie lekk di naan ndox bu tuuti ndax café bi ngay naan chaque instant tu commande au lieu ngay togg di lekk bu gaaw saa nga xam lu muy saf. troisièmement mooy habitude sociale par exemple kenn romb la ci bopp koñ bi ne la ça va yow bu mu nuyu saa nga prêter ko attention. war koo tontu bu sincère kenn di wax ngay def semblant di déglu fekk sa xel mi ngi feneen di xool sa téléphone en pleine discussion. quatrièmement habitude de procrastination xeetu taayal bàyyi liggéey am solo yi nga war a def di ko bàyyi bu ëllëg di seetaan ay vidéo TikTok Instagram Snapchat ci sa bërëbu liggéeykaay ubbi ay onglet yu bëri ci sa téléphone wala sa ordinateur mais jamais doo leen lire. cinquièmement les habitudes nocturnes xeetu habitude guddi di koy di manipuler sa téléphone ci sa kaw lal te leer la ni daf lay téye nelaw. nga ne xaaral ma seetaan benn épisode ci série temps ba noppi seetaan 2 doo ko tëdd fàttaliku mbir yi la neex ci journée bi avant ngay tëdd après nga door a vérifier ba xam porte bi tëju na bu baax mais est-ce que les habitudes qu'on vient de citer baax na wala baaxul nañ fexee leeral ci buñ ko classé ci 3 choses yi ñuy waaj a lim mooy xeetu habitude yu baax yi. yow boros sooy bëñ ndax seet lu am solo la ci nit ngay faral di naan ndox bu bëri faral di tàggat sa yaram lu bëri boole ko ak doxantu bu bëri. fexeel am jot sa bopp di lire ay livres de développement personnel yu méditer tuuti nelaw lu doy te moytu écran guddi day bàyyi xel ci nit ki li muy wax entre discussion yow ak kenn di lekk bu oyof te bàyyi lekkantu. habitude yu bon yi mooy ngay xool sa téléphone dès que ngay door a yeew ci lal bi c'est pas bon day wàññi sa concentration ngay lekkantu saa nga xiif day indi stress wala naqar bàyyi liggéey bi nga war a def léegi di ko bàyyi ba ëllëg loolu baaxul di défiler ci réseaux sociaux yi sans aucun but égale perte de temps yaa ngi perte sa temps. di xool sa téléphone wala ci benn écran ci boo waree tëdd daf lay manqué loo ay nelaw ngay naan café bu bari wala ataaya au lieu nga war a naan ndox à la place loolu baaxul.
sa heure tëdd jot nga ne xaaral ma seetaan benn épisode wala ñaar c'est pas bon. Troisième classification mooy habitude yu neutre yi lépp mi ngi dépendre ci situation yi nga nekkee rek nit ki wax la na nga def saa nga prêter ko attention socialement c'est pas faisable mais peut diminuer la sincérité entre vous. Commander à manger au lieu ngay toggal sa bopp c'est bon mais pas faisable tout le temps ngay xool heure souvent si boo amul rendez-vous parfois utile parfois juste un coup d'œil lépp mi ngi dépendre ci équilibre bi ak fréquence yi ak ni ñuy faral di jëfandikoo mbir yi. Alors gars yi tey fii la ñu yam ak yéen ci vidéo bi di la ñaan ngeen abonné et surtout bu leen ko fàttee partager ak seen xarit jaa ngeen jëf.